yéete mooy seen émission bi leen di xamal produit yi dem ci tool yi ak nan la baykat bi di aaree boppam. émission bi nag Solivo mi nga xam ne day yëngu ci njaayum produit boobu moo leen ko may. maa ngi tudd Mohamed Seck nekk ingénieur agronome di liggéey ci société bii ñuy woowee Mas Agri fii ci Saint-Louis. tey nag bëgg naa waxtaan ak yéen ci benn engrais bu am njëriñ lool wante baykat yu bare xamuñu ko. engrais boobu mi ngi tudd nitrate de calcium. nitrate de calcium nag engrais la boo xam ni dafa am azote N ak calcium Ca. azote boobu comme niñ ko waxoon ci vidéo yu njëkk yi moom ngeen gën a xam ci formam bu naan urée. moom nag njëriñam mooy jox doole gàncax gi ba nga xam ni xob yi day màgg bu gaaw. xam ngeen ni xaleel taamu nañ ci di ko jox meew ngir mu màgg mu gaaw te am yax yu dëgër. ci misaal nag ñun sunu tool yi gàncax gu ndaw gi soxla na am ferñeent boo xam ne da koy dooleel ba mu am yax bu dëgër, bu ko defee xob yi mën a màgg ci màgg bu jaar yoon te doom yi tamit meññeent yi ciy jóge am qualité bu baax. sunu jëlee exemple ci soble, nitrate de calcium am na ñetti njëriñ yum ko amal. benn ci njëriñ yi mooy bi nga xamee ni gàncax gi ndaw na, calcium dafay dimbale xob bi mu màgg ci màgg bu sell te feebar du ko sonal. sunu demee ci deuxième phase bi nga xam ne nag foofu doomu soble bi mi ngi koy commencé former, foofu calcium bi day am njëriñ ndax ca jamono jooju lay waajal boppam pour su demee ba màgg ba nu récolter ko ñu mën a am soble qualité boo xam ni dinga ko mën a denc lu yàgg te du nëb. ñetteelu njëriñ bi mi ngi feeñ jamono ji nga xam ne soble bi mi ngi commencé dijj. boobu nag calcium njëriñam mooy jàppale doomu soble ji ba mu dëgër, te loolu nag moom mooy tax soo demee ba nga dagg sa soble jafe-jafe yi nga doon am ci stockage bi wàññeeku lool. teel a sànni engrais boobu di nitrate de calcium bokk na ci li nga xam ni day dooleel sa rendement bi ngay ame ji. tool bu amul ferñeentu calcium bu doy dina feeñ ci xobu soble bi. catu xobu soble bi dafay lax te du jaune, mu jékki-jékki daanu dee. njëmbatum soble bi sax dangay seen ni dafay yaraax. bu ñu demee ba nga xam ni récolté nga soble bi du rafet, dafay lax gaawu nëb. nitrate de calcium nag 100 kg rek doy na ci par hectare.